waaw ñoo ngi lay fay bu baax. ñu ngi lay félicité bu baax a baax. jërëjëf jërëjëf ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay fay ñoo ngi lay sant ci félicité boobu merci beaucoup. tey naka nga gisee li nga xamante ne si nag moo di installation bi wante ba ngeen yëg nga am tey jii nga ñëw nekk député ci 15e législature. waaw am nañ yëg-yëg bu neex ci sunu xol parce que ay sénégalais lañ te lii dañ ko dencal sénégalais yi nga xamante ne dañ leen a tànn kon buñ ñu tànnee andi ñu fi am nañ ci yëg-yëg bu neex ci suñu xol mais am nañ ci tamit yëg-yëgu maanaam xam na ay nattu la parce que sas la parce que ay milliers de sénégalais ñoo jóg def tànneef muy vote pour nga mën a ñëw taxaw fii tey sénégalais yooyu nag ay boroomi xel lañ boroomi xam-xam lañ bàyyi seen yitte bàyyi seen temps ñëw def wote ngir yow ba nga mën a ñëw taxaw fii loolu am na lu ñuy xaar ci yow nga ñëw nag liñ la doon xaaree defoo ko kooku vraiment lu metti la yàlla nañ ci yàlla musal waaye lu neex la mooy liñ ñu yabale tamit ñun xam nañ ko te incha allah dinañ ci nekk voilà. ñu gis tamit ci séminaire bi nga xam ne premier ministre daan na ko woon daal di amal foofee ca Saly mu yëkkati woon ay cadre wala sax nag ñaax ñi nga xamante ne si nag ñoo député yu passé bañ jàngal nga ci dégg. waaw séminaire bi ñun ñoo demoon foofu ñu yóbbuñu pour jàngal ñu orienté ñu parce que lii ñuy def ni mbirum xam-xam la kon donc dafay laaj ñu jàngal ñu orienté ñu bañ xam mbir mi naka lañ koy mën a utiliser pour mu jariñ Sénégal loolu nag moom dem nañ vraiment keroog Mamadou Lamine Diallo ku ne xam na xam-xamam ci Assemblée nationale professeur Diakhaté ñoom Njawar Sow borom xam-xam yu bari ay ñoom professeur Ngouda Mboup ñu bari moom lañ nga doon booleel loolu rek su ma yemoon ci tur yooyu rek di nga xam ne ñooñu kuñ tëjool boo génnee di nga xam loo xamutoon di nga gis beneen gis-gis boo bokk tak bi nga duggaale woon. ñu gis tamit li nga xam ne moo di loi d'amnistie bi ñu ci bëri jamono ji moom la ñuy wax naka la ñuy def ba abrogé ko ñu gis tamit Aïssata Tall Sall daan na ci woon daal di wax ji nag xawoon na jur ab polémique. waaw am na polémique mais comme ñun dañoo nekk ci groupe malgré am nañu ay xalaat ci lépp mais nag dañuy respecter esprit groupe bi loolu moom ñu ngi ciy déglu suñu groupe parlementaire bi nga xam ne ñu ngi ko war a taxawal léegi nii suñ ko taxawalee ñoom décision buñ ci jël rek incha allahu taala bi xalaat yiñ ci am danañ ko séddoo ak ñoom foofu ba ni mu gën a dëppoog njëriñul Sénégal dinañ ko defee noonu incha allahu taala. tey assemblée bi nga war ko bokk ñu faree woon ci opposition bi ku ci mel ni ñoom Amadou Ba Anta Babacar Ngom ak Barthélémy Dias ñoom Abdoulaye Sylla tey naka nga. gën a dëppoog njëriñul Sénégal dinañ ko defee noonu incha allahu taala. tey assemblée bi nga war ko bokk ñu faree woon ci opposition bi ku ci mel ni ñoom Amadou Ba Anta Babacar Ngom ak Barthélémy Dias ñoom Abdoulaye Sylla tey naka nga jàngatee loolu noonu. waaw loolu amul solo parce que opposition ak pouvoir daanaka amu ci xalaat yi nga am rek moo am solo parce que Amadou Ba barki démb moo nekkoon ci pouvoir nekkoon premier ministre ñun ñu nekkoon opposition tey mbir yi xalaat sénégalais xalaat ak doxalin ak ay loi moo dem ba andi ko mais fii damaa jàpp ne kenn ñëw fi en tant que yow da nga fi ñëw parce que dañ fi nekk ñëw en tant que Sénégal da ngay gën a gis ndomba tànk li nga yore ak yan biñ la yan loolu moom ngay ñëwaale soo fi ànd ak nit c'est parce que xalaat yi nga fi indi moo leen di boole soo fi jàppante ak nit c'est parce que xalaat yi nga fi indi dafa jàkkaarloo wut ak moom loolu mooy tax ngeen di jàkkaarloo mais du ay mero yoo xam ne ci biti la am wala ay parti politique du loolu boo xoolee tey ñun député pour opposition ak pouvoir yëpp lii ñu takkal ñun ñëpp ñoo ko nuróole loolu écharpe bi kon loolu rek dana la wan ne li ñuy dox ñun ñëpp ñoo ko bokk muy njëriñul Sénégal nekk njëriñu askan bi. ñu gis 14e législature bi lu nekk amoon na fa ay xeex ay xuloo waxante yi nag lu nekk amoon na fa ndax assemblée bi tamit jàpp ngeen ne loolu mun na cee ñàkk wala jàpp ngeen ne mun na fa bañ a. loolu mënul ñàkk xeex ak xuloo fu dëgg nekk rek daf fay nekk àdduna da ngay tabax àdduna ba pare defar kaso parce que àdduna loolu la fii nag àddunaa fi daje daal génération bu nekk mi ngi fi borom xel mu nekk mi ngi fi góor a ngi fi jigéen a ngi fi mag mi ngi fi gone mi ngi fi donc liñ fiy wut si ñun intérêt Sénégal moo ñu tax a jóg te jàpp nañ ne loolu lu mu laaj ngir ñu doxal ko danañ ko def léeg-léeg nag mën naa dem ba laaj ab kurpañ wala mu laaj xuloo wala mu laaj leneen parce que boo dee xool assemblée yi nekk ci àdduna bi yëpp dañuy sottente ndox dóorante arrêt yooyu yëpp dañ koy def defuñu ko parce que dañoo réew wala dara mais li ñuy dox moo leen jaral bañ yegg foofu ñi ngi ñaan nag
bi pa yàlla buñ ci egsi mais ñi ko doon def defuñu ko woon parce que dañoo réew wala dara voilà. dañ fas yéene nekk président bu assemblée nationale kan ngeen jot ne moo ko war a doon. waaw loolu nag moom man xamaguma ko xam naa ci kanam incha allahu taala Sénégal gépp dinañ ko xamandoo parce que ñun danañ wate pour fal kan mooy président assemblée. li wóor daal mooy du doon président Ousmane Sonko. voilà honorable ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar nga baax ñu wax ñu tur bi ak sant bi. maa ngi tudd Mame Diarra Beye honorable Mame Diarra Beye maa ngi jógee ci liste département de Pikine. de Pikine. Pikine waaw tey soo nekk sa premier jour fii ci assemblée nationale ñu bëggoon nañu xam ban yëg-yëg nga am tey jii. waa jour bi moom jouru mbégte la jouru bànneex la que ñu ñëw tey jii teewal suñu réew parce que bu ñu nee assemblée nationale ñu ni député ni wala ñu ne la parlementaire li la tax a jóg mooy nga liggéeyal sa askan te damay wax ni que c'est toujours benn fierté la boo xam ni képp kuy député rek actuellement yaa ngi koy sentir et que vraiment bëgg nañ fii ñu jëm ñu am benn assemblée nationale boo xam ne dootul nekk comme assemblée nationale yu njëkk yi xam ngeen li may bëgg a wax. assemblée nationale yu xuloo yu nit ñi dafa di détaillé wala assemblée nationale yu nit ñi di xeex et cetera parce que assemblée nationale bii ñu bëgg mooy une assemblée nationale de rupture ku gis liste Pastef bi xam ne liste boo xam ne la y a beaucoup de variété bari na ay couches parce que di nga gis di nga ci gis xale mel ni ñun di nga ci gis ku dëgg doom di nga ci gis mag. di nga ci gis intellectuel di nga ci gis doomu daara di nga ci gis koo xam ne tamit jàngam dafa yemamaay donc couche société bi yëpp la ñu boole dugal ko ci biir assemblée nationale bi ñu fas yéene taxawaayu ñi nga xam ne ñooy kaasal askan wi au niveau de l'assemblée nationale incha allah. tey ñi nga xam ne ñoo fare woon ci pouvoir bi tey ñoom nga lañu gis tamit tey ñoo daal di faxee ci li nga xamante ne si nag moom ci opposition bi nga gisoon ci ay anciens ministres. ay anciens députés ay anciens mu ngi noonu daal tey ngeen fas yéene jàkkaarloo ak ñoom jàpp ngeen dina yomb si. non ñoom à part ñuy nekk ministre ou ancien député ou ancien maire ou ancien autre chose ay nit kese lañ fi ñu jaar jàng ñun fa lañ jaar jàng responsabilité yi ñu yor Sénégal ñun mën naa ne mën nañu mësuñu ko yor. waaye yor nañ responsabilité yu soriwul yooyu donc kon yaakaaruma ni jàkkaarloo ak ñoom benn problème la donc am du problème pour ñu jàkkaarloo ak ñoom li ñuy ñaan rek mooy ñoom nañu mën a muñ ndax ay xale yu féroce lañ fi nar a fekk. kay donc nañ mën nangoo muñ rek xam ni loolu moo fi sës pour ñoom. ay débat dina lay doon. wallaay idée rek lañ koy teg du nekk vraiment. parce que démocratie lu am solo la état de droit lu am solo la paix sociale ak paix politique. lu am solo la parce que mooy mën a tax ñu xëcc aussi ay investissement xam nañu liggéey bi bëri na trop li ñu war a liggéey bëri na nous en sommes conscients xam nañ ni charge bu lourde la donc on prend tout ça ak honneur yëpp avec humilité di ñaan yàlla sénégalais yi ñaanal ñu pour que lii ñuy def yàlla sotti ci barke mu nekk njëriñu réew mi. mais est-ce que honorable xalaat ngeen ni dina yomb le fait que maanaam li ngeen yàggoon bëgg may leen ko muy représentation bi au sein de l'hémicycle et aujourd'hui askan bi jox nañ leen ko. Est-ce que également vous n'avez pas du pain sur la planche? Non mais bien sûr parce que li ñu war a liggéey wax naa la ko bëri na ndax jusqu'à présent assemblée yi fi nekkoon ay annexe su parti politique bi nekk au pouvoir la ay député du président lañ moo tax dafa am pàcc yu bare parce que liggéeyu assemblée du voter loi dafa am contrôler action gouvernement dafa am évaluer politique publique te am na yu bëri dans tous les domaines le domaine foncier sur la souveraineté économique sur l'hôpital la santé yooyu yëpp war nañ ko seetaat saytu ko moo tax ñu xam ni mandat bi mandat wu liggéey lay doon député yi moom duñu am noppalu parce que li ñu war a soppi dafa bëri mais toujours est-il que nañ ko def dans le sens de l'intérêt général ak li nga xam ni moom lañ nañ fi tege muy nekk des députés au service du peuple. mais honorable une toute petite question loi d'amnistie bi nga xamante ni gis nañ ça fait du bruit alors que dara xewagul mais ay génn loolu yëpp c'est normal normal la bu loi amee ñii ni d'accord nañ ñii ni nii lañ ko gisee yooyu yeggaguñ ci pour l'instant on a à installer l'assemblée urgence bi mooy voter la loi de finances loolu mooy urgence su assemblée les questions sous-jacentes yëpp dinañ ko teg sur la table dinañ ko discuter waxtaane ko te de toute façon dañoo prôner séparation des pouvoirs équilibre des pouvoirs lu ci mën a xew ku nekk nañ fexe ba lu mën a xew na nga am moyen pour défendre sa àq ak sa yelleef loolu moo ëpp solo merci beaucoup